ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant ci kóolute bi fii ci 24 média mu nekk saa su ne mbégte ci ñun ñu ñëw teew ci seen kanam fas yéene waxtaan ci yenn ci ay tomb yoo xamante ni ñeel na doxalinu réew mi ak doxalinu àddina bi. alors tey jii ni ñu ko ñaane ñu fas yéene waxtaan tuuti ci li nga xamante ni moom moo xew ci Ukraine jamono yi may àddu ngeen di teewlu ku ne xam na ni am na xeex bu métti boo xamante ni judd na foofu diggante Ukraine ak réewum Russie mu nekk xeex boo xamante ni dañu toll ci jamono joo xamante ni kenn amul droit wax ni la fa xew concerné wu ma donte dëgg la xeex bi nga xamante ni moom moo am foofu ci Ukraine digganteem ak Russie du africain ñoo ko sooke waaye dañu dund fi mu toll nii ci li ñuy wax un village planétaire ba tax na lépp loo xamante ni xew na ci àddina ak fu mu mënti nekk et quel que soit le nombre de kilomètres yi nga xamante ni moo dox diggante fa yëf yi amee ak continent africain mënuñu wax ni concerné wul Afrique parce que fa la budd faw njeexital bi maanaam conséquences yi dana law ba egsi fi nga xamante ni moom mooy Afrique te généralement ku nekk xam na ni conflit bu mel ni bu amee réew yi nga xamante ni ñoo gën a néew doole ñu leen di wax les pays en développement ñoom ñooy gën a subir li nga xamante ni moom mooy conséquences yi jamono yi boo demee fi nga xamante ni moom mooy France am na li nga xamante ni moom la ñuy tuddee inflation mu nekk une flambée des prix yoo xamante ni dafa dis lool ci le pouvoir d'achat des Français kon loolu bu demee ba xew France nañu teel a faggu ndax xoddeeku balaa ngaa lakkale ndax doo wax ni ki ma dendal këram a ngi lakk waaye sama yoon nekku ci ndax li nga xamante ni moom mooy étincelle yi wala boog ferñeent yi mën na egg ci sa biir kër ba def fa musiba boo xamante ni yow yaakaaroo ko woon donc ba tax na ñi nga xamante ni moom mooy les dirigeants africains war nañu anticiper li nga xamante ni moom mooy ñëw ndax sur le plan économique li wóor te wér mooy que ni conséquence su guerre Ukraine ak Russie dana am njeexital bu doy waar ci li nga xamante ni moom mooy sunu économie yi nga xamante ni ay économie yu fragile la ay économie yoo xamante ni dañuy dunde sous perfusion ndax lépp loo xamante ni moom la ñuy dunde daanaka mën nañu wax ne bitim réew lay jóge ba tax na bu bitim réew yégee li nga xamante ni moom mooy le conflit entre l'Ukraine ak la Russie nañu xaar te xam ne Afrique dina jot wàllam dinañ leen expliquer ci gàttal ndax li ñu leen di wax nii dañ koy simplifier ba ñëpp mën a comprendre en fait lan moo xew diggante Ukraine ak Russie il faut que nit ñi xam ne Russie ak Ukraine benn réew la woon ñu ngi bokkoon li nga xamante ne moom la ñuy tuddee parce que du ñu sori lool ci histoire mais dañ koy lu ñu ko gën a mën a rapprocher mu gën a simple ci yéen muy gën Ukraine ak Russie benn réew la woon bokkoon ci li ñuy tuddee l'Union des républiques socialistes soviétiques muy URSS nga xamante ni fukki réew ak juróom ñoo ko constitué woon mu nekk ensemble bu mag bu rëy boo xamante ni ay junni kilomètres la woon waaye itam ak population bu takku nekkoon réew moo xamante ni réew mu am doole ci ay jamonoom jamono di dox ba li nga xamante ni moom mooy URSS nekkoon ci ay jafe-jafe ci wàllu économie ak yeneen mbir yoo xamante ne ñëwoon nañ raaxu ba tax mu nekkoon ci situation bu difficile boo xamante ni ki nga xamante ni moo nekkoon président ci jamonoom nekkoon Mikhaïl Gorbatchev lu ne jéem na ko ci. jéem na sax initier ay réformes ngir mën a dékku li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe ci wàllu koom-koom yi nga xamante ni réewum URSS mu ngi ko doon jànkuwanteel ci jamono yooyu. mën nañ ci tudd li nga xamante ne moo nekkoon glasnost nga xamante ni c'était une forme de liberté d'expression waaye itam li nga xamante ni moom mooy perestroïka loolu yëpp nekkoon ay réformes yoo xamante ni mu ngi ko doon jéem ngir daal di dékku li nga xamante ni moom moo nekkoon mécontentement populaire bi nga xamante ni jógoon na ngir daal di bañ li nga xamante ni moom mooy situation bu difficile
bi nga xamante jamono yooyu URSS mu ngi ko doon dund. Le 25 décembre 1991 li nga xamante ni moom mooy URSS daal di toj éclaté réew yu bëri daal di jël li nga xamante ni moom mooy seen indépendance ci indépendance boobu terewul li nga xamante ni moom mooy Russie tey bi di la fédération de Russie fexe na en tout cas ba le noyau dur nga xamante ni moom moo nekkoon fédération de Russie ñu daal di ko maintenir fexe nañ ba constituer ko ngir mu nekk am réew boo xamante ni boo ko seetee ci li génne ci URSS boobu moom moo ci nekk bi ci am gënoon a am doole waaye ci li nga xamante ni moom moo génne ci toj bi nga xamante ni URSS toj na ko am na ay réew yoo xamante ni dañu jëloon seen indépendance waaye ñoom dañu amoon ay accord de sécurité ak yeneen accord économique ak li nga xamante ni moom mooy la fédération russe. Donc bu ñu ko seetee dafa mel ni la fédération de Russie fexe na en tout cas ba li nga xamante ni moom moo ko jege woon nekk ay réew lu ci mel ni Moldavie lu ci mel ni li nga xamante ni moom mooy Biélorussie ba ci Ukraine bi ñoom ñëpp ay réew lañ yoom yoo xamante ne fexe woon nañ ba donte URSS toj na waaye terewut ñuy continuer di am ay relations yu am solo di leen diggante ak réew mu mag bi nga xamante ne moom mooy la fédération de Russie. Par contre pays yi nga xamante ne moom mooy les pays baltes muy Lettonie Estonie ak Lituanie ñoom dañu dem bokki fi nga xamante ne moom mooy OTAN donc dem bokk ci Europe. Donc sur le plan de la défense loolu yëpp ñu dem en tout cas gën a jege li nga xamante ne moom mooy Union européenne mu nekk loo xamante ni Russie donte acte na ko mais xamoon na ne li nga xamante ni moom mooy danger bi mu ngi koy gën a jege. bi loolu amee la fédération de Russie nga xamante ni Vladimir Poutine moom moo nekk ca bopp ba moom jàpp na ne question de sécurité fédération de Russie mu ngi dépendre ci réew yi nga xamante ni ñoo dox digganteem ak Europe digganteem ak li nga xamante ni moom mooy réew yi nga xamante ni ñoo seq OTAN te loolu Ukraine def ci bokk ba tax na ca jamonoom président Yanukovych nga xamante ne moo jiite woon Ukraine moom pro-russe la woon ba tax na problème bi taxu ko woon doy waar lool mais bi ñëwee ba 2014 mu am révolution bu doy waar boo xamante ni am na foofu ci réewum Ukraine parce que ukrainiens yi dañ doon aspirer en tout cas bokk ci li nga xamante ni moom mooy Europe parce que ñoom jàpp nañ ne donc Ukraine bu fekkente ni bëgg na moderniser wu gën a nekk réew boo xamante ni réew mu mucc ayib la réew bu moderne faw mu dem bokki dans le giron européen nga xamante ni foofu en tout cas foofu la jàmmam nekk loolu nag nekkoon na loo xamante ni ki nga xamante ni mooy Vladimir Poutine mënu ko dikk parce que bu ñu dégloo li nga xamante ni moom mooy message télévisé bi mu def le 24 février bi weesu moom newoon na la Russie mënul am sécurité la Russie mënul exister bu fekkente ni Ukraine mu ngi continuer ngir bëgg a dem fi nga xamante ni moom mooy bokk ci OTAN bokk ci Union européenne donc kon ñu gis ne loolu rek tax na ñu mën a wax a priori que raison bi yokk a tax Vladimir Poutine daal di song li nga xamante ni moom mooy Ukraine et question de sécurité la donc bu ñu xoolee ci wàllu géostratégie ak géopolitique raison bi yokk a tax Vladimir Poutine song li nga xamante ni mooy Ukraine parce que moom jàpp na ne Ukraine ci Russie la bokk donc warul mun a dem mukk bokki fi nga xamante ni moom mooy OTAN warul mukk mun a bokki fi nga xamante ni moom mooy Union européenne donc li tax mu yokk a song li nga xamante ni moom mooy Russie donc question de sécurité la donc c'est des enjeux sécuritaires mooy li nga xamante ni moom moo guidé en tout cas action bi nga xamante ni mu ngi koy mëne foofu nga xamante ni moom mooy réewum Ukraine nañu fàttaliku ni bi nga xamante ni Viktor Yanukovych nga xamante ni moo jiite woon Ukraine ci jamonoy 2014 bi nga xamante ne révolution bi ñëw na balee ko Russie dafa riposter daal di ñëw envahir li nga xamante ni moom mooy la Crimée nekk la partie méridionale waaye itam fexe ba la région est mu installé fa une rébellion daal di
accompagner militairement ñu nga xamante ne ay sécessionnistes lañ parce que ñoom bëggoon nañ en tout cas génn ci li nga xamante ne moom mooy Ukraine mu accompagner leen militairement mu nekk conflit bu doy waar boo xamante ni buñ ko xoolee war naa def lu tolloog 14000 morts kon ñu gis ne ki nga xamante ni moom mooy Vladimir Poutine fi mu taxaw lu leer nañu la mënul d'accord mukk Ukraine nga xamante ni zone tampon la parce que digganteem ak fi nga xamante ni moom mooy Europe daanaka bu ko xoolee Pologne Ukraine moo dox seen diggante donc Ukraine bu demee dugg fi nga xamante ni moom mooy Union européenne donc day bokk ci OTAN te bu bokkee ci OTAN nga xamante ni ay réew ñoo ko seq ànd ci réew européen ñoo ko seq ànd ci ak États-Unis dinañ gën a jege li nga xamante ni moom mooy Russie te daañu mën a installer ci territoire ukrainien ay missiles balistiques yoo xamante ni dañ ko tourner du côté donc de la Fédération de Russie mu nekk une menace permanente boo xamante ne pour des raisons de sécurité Vladimir Poutine mënu koo nangu mukk. donc voilà en réalité li nga xamante ni moom moo waral tey jii Vladimir Poutine song malgré li nga xamante ni àdduna presque wërngal këpp daal dinañu condamné li nga xamante ne def na ko mais malgré tout moom wax na ni balaa moo arrêté il faut mu atteindre li nga xamante ni moom mooy ses objectifs ce n'est rien d'autre que daal di fexe ba Ukraine daal di dellu si fi nga xamante ni moom mooy Russie donc moom nag li nga xamante ni moom mooy prétexte bi nga xamante ni moom la teg ci table ji mooy Ukraine ay nazis ay extrémistes ñoom ñoo ko gouverner waxul kenn lu dul ki nga xamante ni moom mooy Volodymyr Zelensky nga xamante ni moom mooy président Ukraine bi nga xamante ni c'est un président qui a été démocratiquement élu par la population ukrainienne donc moom jàpp na ne kooku nga xamante ni xelam ak xalaatam yëpp weesuwul lu dul dem dugg bokk ci biir Union européenne fexe ba dugg ci OTAN donc moom jàpp na ne kooku nazi la nazi bu ñu waxee nazi mooy ñoom Hitler ci jamonoy Hitler donc allemand yi nga xamante ni ñoo demoon envahir Europe ñooñu la leen di méngale donc te itam jàpp na ne Volodymyr Zelensky régime am dafay néewal doole population yi nga xamante ni c'est des populations russophones maanaam ay population lañ yoo xamante ni boo leen xoolee ay russe lañu waaye dëkk biir Ukraine donc loolu mooy prétexte bi nga xamante ni moom la Vladimir Poutine daal di teg ci table bi ngir mën a song li nga xamante ni moom mooy Ukraine mais ñëpp xam nañ ne loolu taxawul li nga xamante ni moom moo ko guidé du lenn lu dul des raisons sécuritaires parce que moom jàpp na ne Europe warta gën a jege li nga xamante ni moom mooy Russie te bu fekkente ni Ukraine dem na bokk Union européenne loolu dafay wone rek ni daanaka Europe daf koy gën a jege te loolu dafay poser en tout cas un problème de sécurité digganteem ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Europe. donc bu ñu loolu donc mooy li nga xamante ni moom mooy li tax Vladimir Poutine daal di song li nga xamante ni moom mooy Ukraine ngir daal di ñag boppam fexe ba Europe du ko jege OTAN du ko jege bu ko defee li nga xamante ni moom mooy question de sécurité dana ko mën a régler mun koo jàpp ak ay loxoom mais conflit bi nañu xam ne suñ koy daal di waxtaane mënuñu wax ci njeexital bi nga xamante ni dina ko am ci Afrique parce que du ma dugg ci yenn détails yi yenn considérations yi mais dañuy wax rek ci njeexital bi nga xamante ni jombul te lu leer lu wér mën na ko am ci li nga xamante ni moom mooy Afrique da ngeen xam ne Ukraine mooy réew mi jëkk ci bay li nga xamante ni moom mooy blé mooy li ñuy defaree farine bi nga xamante ni moom la ñuy defaree sunu mburu mi xam naa su ma ko waxee njaayeen yeeg jóobeen yeeg caameen yi seen fit yi dinañ dem waaye bu fekkente ni mburu yokku na ba mu jaaxal kenn ndax Ukraine mooy réew bi nga xamante ni mooy teg loxo ci mbayum blé te blé moom la ñuy defaree li nga xamante ni moom mooy mburu donc loolu d'abord c'est une conséquence pour l'Afrique beneen aspect bi mooy ku nekk xam na ne Russie ak Ukraine mooy ñaari réew yi nga xamante ni ci wàllu gaz am nañ ci doole lool parce que boo xoolee daanaka Europe lu mel ni ay réew yu mel ni Allemagne presque c'est des pays qui sont dépendants de la livraison de gaz en provenance de la Russie donc bu fekkente ni def nañ un blocus fexe ba gaz boobu nga xamante ni moom moo doon jógee Russie wala bokk ak Ukraine
booy mënatula egsi Europe loolu dina peser très lourdement ci li nga xamante ni moom mooy en tout cas les prix de certaines denrées yoo xamante ni nit ñi dañ koy soxla di ko jëfandikoo te na leen leer ne tout ce qui touche au pétrole lépp lu laal pétrole bés bu amee rek bés suñ ko déstabiliser rek dafay répercuté wu ci li nga xamante ni moom mooy les denrées de première nécessité maanaam li nga xamante ni dañ koy jëfandikoo ngir dund lu ci mel ni ceeb lu ci mel ni diw lu ci mel ni leneen ak leneen ndax loolu dafay indi li nga xamante ni moom mooy une inflation maanaam njëg yi dafay yokk te njëg yi daal bu yokkoo dafay impacter ci li nga xamante ni moom mooy le pouvoir d'achat en tout cas des ménages rawatina ci réew yi nga xamante ni seen doole demeewul noonu donc fi ñuy daanale nekk mooy la situation sécuritaire des ressortissants africains yi nga xamante ni ñu ngi woon ci réew yi nga xamante ni moom mooy Ukraine ak Russie Sénégal am ci wàllu bu rëy te loolu dañ ci gën a ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñooy en tout cas ñi ngànk réew mi ñu gën leen a taxawu fexe ba en tout cas dès à présent ñu fexe nuñ leen mën a en tout cas génne foofu nga xamante ni c'est une zone de guerre ndax ku nekk gis na li nga xamante ni moo xew diggante frontière Pologne ak Ukraine ressortissants africains yépp yi nga xamante ne fexe woon nañ ba daw si ba yegg si ci frontière bi dañ leen a tere woon a yéeg train yi tere woon leen a traverser frontière bi ndax lan tout simplement parce que der bu ñuul la ñu yor mu nekk ay pratiques racistes yoo xamante ni boo dëkkante xeet yoo xamante ni dirigeants africains yi bu ñu amoon taxawaay bu mat li nga xamante ni moom lañ leen di doyee xëy na der bu xonq dina jox gëdd der bu ñuul bu loolu duñ ko gis donc foofu lañ leen di woo muy Union africaine nga xamante ni njiiti réew mi président de la République Macky Sall moo ko jiite donc mu gën ci taxaw am taxawaay ak fulla ak fayda boo xamante ni ressortissant yi nga xamante ni mooy yu Afrique wërngal këpp daañu leen mën a jox en tout cas li nga xamante ni en période de guerre nit bu mu mënti doon boo yegsee ci frontière la première chose mooy ñu sécuriser la bàyyi la nga dugg boo duggee ba pare nag ñu door a xool lépp loo xamante ni c'est des démarches administratives ngir xam yow fan nga jógee foo dëkk ak yooyu ak yooyu donc mbokk yi li moo nekkoon li nga xamante ni moom lañ leen indiloon ci crise Russie bi donc te yaakaar ne xëy na dina leen dimbali ngeen am tuuti aperçu ci li nga xamante ni moo fay xew waaye lu mu ci mënti doon daal nañu ñaan sunu borom mu gaaw a fay ndax dañu toll foo xamante ni li ñuy wax le monde est devenu un village planétaire ba tax na quel que soit endroit bi conflit mën a am dana impacter forcément ci réewu àdduna bi yépp ñu ngi ñaan yàlla defal leen jàmm def ci foofu nga xamante ni foofu la yëf yi nekk itam yàlla dellu si waat fa jàmm ñu leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di leen wax jaa ngeen jëf ci 24 média jërëjëf